فارضي غدي انا ينهار دا كل عبد المواهب على قطع في ذم. Assalamu alaykum mbokk yi ñi sétan ci tivinfo.com ñu ngi fi ci Ndiassan ci kër goor gi nga xamanteni moy imam Ndiassan tok ak nga xamanteni moy domam dañ koy baye kaddu gi rek mu présenté wax moy kan assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi leen di fay nuyo di sant yalla bu wax di julli ci nabi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk fi ci kër imam Sidi Omar ñu tuddu Sidi Yahya Kunta ñu sama mag ñu bokk baye deug bay kon ñi ngi leen di delo nuyo di leen fay di leen deg Sidi Yahya Kunta jerejeuf Sidi Yahya Kunta ñu ngi fi ci gamu Ndiassan ñu bëggoon rek nga waxal ñu tuuti ci histoire Ndiassan Ndiassan kañ lañ ko sant ak gamu gi nga xamanteni mom lañuy def kañ lañ ko commencé def jerejeuf ñu delu wat santat leen rek di rafetlu laaj bi di wax ne Ndiassan ñi ko sant ci 1883 ñi ko sant di Cheikh Mohamed Kunta di doomu Cheikh Bounam mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Ndank ci ginnaaw Ngaye diggante Ngaye ak Ndank ci juróom-ñaari kilomètres lay toll bi fa jógee ginnaaw bi nga xamante ni bi jaar na fi mu war a jaar ci njàng ak njàngale mu jóge fa jaar ci place yu bari waaye yàlla indi ko omat ko ba mu agsi Ndiassan bi mu agsee Ndiassan mu agsee Ndiassan ci tënk ndax dafa daan def li ñuy wax siyaaxa mooy di topp ci béréb di seet fan la war a toog ak fan la am ndigal pour war fa toog yàlla dogal bi mu jógee foofu jaar na dëkk bu ñuy wax Baaj mi ngi ci wetu biir bi fa jógee ci gàttal jaar na fu ñuy wax fii ci Tiwaaw ci boori benn place bu ñuy wax Sump bi fii rek sori bi fa jógee jaar na Mbodie bi fa jógee jaar na Kariyoro Sadio Kariyoro Sadio mi ngi nii ci ginnaaw presque léegi ñu taxaloo bi fa jógee nag ci la ñëwee fii ñu yonaan Ndiassan bi mu ñëwee ba agsi xool suuf si tibbu fóon ci dal ne bël dëtum tayibatum wa rabbum ghafoor daa di ne njaboot gi al jaaru xabla daari nee na nit ki booy dëkk na nga ut dëkkandoo lu jiitu ngay na nga ut dëkkandoo bu baax lu jiitu ngay dëkk mu xool ne kon moom dëkkandoo bi muy sàkku te di ko ut mooy yàlla subhanahu wa taala muy li ma waxoon sànq ne bi mu foo ni suuf si ne daa di ne ba dëkkul tay ba tuma war a bu ma mu ne ah suuf si de béréb bu tedd la béréb bu baax la béréb bu am yaakaar la ndax it ki nga xam ni buur bi fi nekk donte buur boobu moo nekk fépp di jégale waaye yaakaar bi gën naa yaakaar yel mi bi yàlla fi ndax nit ku nekk nag booy dund yaakaar nga am koo yaakaar ne fii baax na ndax boo xoolee mag ñi fi nekk ñëpp tey ci misaal amu ci kenn koo xamante ni fa nga sant danga fa nga def fa nga juddoo mu ñëw nag sant Ndiassan ci 1883 nekk fi fanweeri at ak benn musta génn li mu soxla lépp yàlla defal ko ba ci ñaan ba nangul ko ko ba diggante Mali Burkina Gambie Guinée Niger fépp fàq ñu fekk si bopp ci tëg daal loolu mooy histoire Ndiassan Ndiassan moom moo fofu ci 1883 mais gàmm gi kañ la ko commencé bi mu ko santee ci la ko commencé maa ngi mos a déglu benn interview benn waay di ci wax ne Ndiassan li tax muy ngénte de c' est parce que Tiwaan Seydel Hadj Malick radiallahu anhu dafa waxtaan ak moom moom mu jàpp ngénte bi déedéet moom dafa bokk ak yonent bi maam ba noppi jur ko te it mag ñi lu baax lañ daan def ndax boo xoolee diggante Tiwaan ak Ndiassan soriwul benn la te it li may faral di wax ne mag ñi seen i diggante boo ko dee seet daanaka bu ñaaw-ñaaw amee rek ci yoolu waaye du ci ñoom ndax tey boo demee Tiwaan soxna Mariam Kunta nga ko kër ga mu nekkoon ñu tuddee ko Ndiassan kon loolu am na lu muy wane mosuñu xëccoo lenn mosuñu njëkkate lenn kenn ku ci nekk li la soxla rek mooy njaboot gi yàlla tàggat leen ba ñu mën a jaamu yàlla ba ñu mën a topp yàlla ba ñu mën a bëgg yàlla ci loolu jur bi nga xamante ni daf ko jur ci wàllu maam moo tax ñu sañ a ngénte ci ngénte bu ñu ko waxee nag dafay am loo xam ne faaw ñu leeral ko ndax tey ñu bari ñu ngi naan gàmmu nangam ak nangam mais man damay comprendre nit ñi di ci wax parce que dafay am ñoo xamante ni bii
ci man ñi ñu def safan lu ñu def rek amna fuñu ko tek benen business amna ñoo xamne nane hadith bobu ñu nane ku sos lu ba di nga am yool gi ba yomul xiyam keneen ku ci def ci la wax gay sax ñu koy dab waye lu rafet lu rafet benen bi ci dess ci gam Seyna Abubakar wax ni Seyna Omar wax Seyna Ali wax Seyna Osman wax ci deeng ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que Seyna Abubakar mi ngi wax naan ne tay bu amul adina ak li ci biiram ba meuna taxawé bu digg yonent bi momu def ko ci nek lolu warna tax ci sakku lu baax benen bi ci dess ñu jëlé ci ñoom ñaar mom ak Seyna Omar naan man de ana ma sabaqtu Abubakar fi khair la sabaqani ilay musuma ñëkënte ak Seydina Abubakar ci yiw lu dul ne Seydina Abubakar dama cey jëk mag ñi loolu lañ dañ jëkënte mag ñi loolu lañ dañ xam mag ñi loolu lañ dañ xéttu ci gàttal daal loolu moo histoire bi nga xamante ni bi xëy na gudd na mais ci lañu sos Ndiassaan gàmmu gi it comme ni nga ko waxee bi mu ko sancee dafa ànd ak moom di gàmmu man daal ba dëgg loo xam ni gàmmu tuwaab bi commencé na 1902 mais kon moom gàmmu Ndiassaan commencé kii day gàmmu kii di def ngir gi waaw comme ni nga ko waxee dafa naa di xalifa yi jaar biir Ndiassaan xaw na ñoo jëlaat bëggul nañu xam ñaata xalifa yi fi jaar ak seen parce que loolu dafa naa di askan wi leen ko soxla parce que ñu bëri xam ñaata xalifa yi waaw ñu santaat yàlla baax ci laaj boobu yàlla dogal na Cheikh Mohamed Kouté bi mu génnee àddina 1914 la génn àddina bi mu génnee àddina ki ko puutu mooy taawu Cheikh Al Bekkaay. Cheikh Al Bekkaay moomu bi muy toog 41 ans mu toog 15 ans 29 la génn àddina mu fekk fii ay bàyyam li bàyyam yoroo mu géré ko ba dara yàqu la ko bi donc diggante 14 ba 29 moom Cheikh Al Bekkaay ci la topp donc li mu dund bari na bariwul soppi parce que ba tey ñu yaar ñoo tey ñu koy waxtaani kon bari na donte ci at néewlu muy 55 ans bi mu génne àddina ci ko utu tey def ma sax ci ay karamat la Cheikh Al Bekkaay li mu def bari na mais li ci gën a yéeme rek mooy li nga xamante ni bii téye na ko dëkk bi téye ko ay rakkal téye ko ak njaboot bi ba doxal lépp ci yoon ba tabarakallahu ñu di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla yokk leer ki ko utu moom Cheikh Al Bekkaay mooy Cheikh Sidy Lamine bu Cheikh Sidy Lamine bu moomu nag moom mooy taawu Ndiassaan Cheikh Al Bekkaay bi ngi gànnee àddina dëkk bu ñuy wax Baañ muy nuyu waa Baañ yëpp di profiter di leen nuyu di leen sant ci lu rafet li ñuy defal ndax bi nga xamante ni bi dem nañ fa ci jamono yi xalifa bi waxtaan ak ñoom ñu yóbbu ñu fi nga xamante ni bi fa la Cheikh Kunta daloon dañoo jël terrain boobu jox ñu ko ñu koy préparé pour defar ko incha allahu rabbi donc ñu ngi nuyu waa Baañ yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bi mu génnee àddina ki nga xam ne moo ko utu moom Cheikh Al Bekkaay mooy Cheikh Sidy Lamine Diouf moom mooy premier doom boo xamante ni bi gane na Ndiassaan àddina 1883 boobu nga xam ne ci lañ sant Ndiassaan ci la gane àddina Cheikh Sidy Lamine moom moo tabax étage bi amul architecte amul entrepreneur moo doon lépp moo doon wax def leen nii dindi leen nii def leen nii dindi leen nii ba étage bi taxaw bi mu toogee ñenn ñi dañu ne 1935 ñenn ñi ne 40 ñenn ñi ne 52 waaye ala ku lexal li ko téyee sirro ngi ci loolu nag nga bëgg a laaj parce que gis nañ si 1952 boobu ba léegi bouge wul fu mu ne te am architecte wax nga ko ma waxoon na moom defal bi defal bi ñu ñu jaaxal la bi waaw loolu mbiru yàlla la parce que dafa am doomu aadama yoo xamante ni lépp lu ñuy def yàlla da ciy bokk te yàlla lu mu bokk du yàqu yàlla lu mu bokk rek du yàqu bi mu ko tabaxee ba àgg la doon yéene affaire bu doy waar 313 chambre la ko doon def waaw yàlla dogal bi muy pare moom bi muy génn àddina boobu mu ngi ci 114 dilimu alquran téeméer néeg ak ñeent beneen bi ci yéeme gis nga néeg yooyu boo duggee ci néeg bi mën nga wër ci suuf ba mu daj doo génn ci biti da ngay dugg ci néeg génn duggaat ci néeg génn duggaat ci néeg ba 114 néeg yi mat loolu secret la mu tombeeg nag secret bi ñu ko waaye xam naa ni li mu alquran la waaw mu toog ci xilaaf gi moom it fobu ay bàyyam ak i magam jaaroon mu jaar fa ba 1963 mu génn àddina
moom moo ci ëpp lu mu toog ci xilaat bi ndax presque toog na 44 ans waaw boo ko calculé 29 ba 63 day ñëw 44 ans yàlla na yàlla yokk seen leer bi mu génne àddina alxaj mënu ko ak bi mu toogee liggéey bi mu njëkk a liggéey rek mooy lépp sa dëkk bi dëkk bi yaa mbedd yi yaatu nit ñi mën a dem loolu rek lay indi ci moom waaye si demee waxtaan ñu ngi wax ñoom Cheikh Alfayda Sall di wax ci moom waaye moom da ñëw dëkk si waaye nag malheureusement yàggu parce que deux ans six mois la fi dem 76 73 bi toog ba 76 mu génn àddina bi mu génnee àddina il faut di Cheikh Yahya Sall di wax bi mu ñëwee mu retraite jàkkee non non boobu toj nañ ko ba déparat bi mu rëddee jekke jooju parce que am na jekke yu nekkoon mais ku ñëw rek ak li ngay liggéey bi mu rëddee jekke di defar di ko defar am na ay borom alal ñu ñëw bi ñu ñëwee ne ko dañoo bëgg nga jox ñu plan bi bu ñu ko joxee say caabi lañ lay jox mu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla waaye daan ni leen nag jumaa ji ñuy tabax dama bëgg man ak samay mbokk ak jullit yi kenn ku ci nekk dërëm boo am ñaa dërëm boo am ñu def ko ci kenn ku ci nekk am ci yoon bi yéen nag am ngeen yoonu jàkk parce que yàlla yéene lay fay ñu tabax ko ba mu àgg loolu dafa répété wu ci jumaa ji ñuy tabax tey waaw bu bees yi benn njaboot di doom di sët di taalibé yaroo fii ñu naan ko Serigne Abdou Fall yàlla dogal mu ñëw waxtaan ak xalifa bi nga xam ni moo fi mujjee génn àddina ak seggu ma ci moom bu mu ñëwee dinaa ko wax ñaan ko ne ko dama bëgg nga may ma defaraat jumaa ji xalifa bi jox ko ndigal mu commencé jumaa ji ba ñu mën a julli ñu dindi jumaa jële mooy Cheikh Yahya mu toog 76 ba 87 mu génn àddina Baye bu Mohamed di caatum Cheikh bu Kunta ndax Cheikh bu Kunta mooy caatum bàyyam Cheikh bu Naama ginnaaw bàyyam la judd ñu tuddee ko magam joo xam ni dafa jóge woon Mauritanie pour ñëw jël si Cheikh bu Naama ndax moom ñaari caat la am Cheikh bu Naama ginnaaw kenn ki mu ne nañ ko ko tuddee muy Cheikh bu Naama kenn ki mu ne nañ ko tuddee magam jooju pour tur bi bañ a raam waaye yaakaar na tur bi raam ndax Cheikh bu Kunta kooku tudd ci Afrique ñu xam bi mu génnee àddina Baye bu Mohamed di caatum Cheikh bu Mohamed Kunta ñëw 87 moom it Serigne Sidy Yahya 87 la génn àddina Baye bu Mohamed ñëw di caatum Cheikh bu Kunta ba 2006 muy 19 ans moom it mu génn àddina moom ci tënk bi nga xamante ni bi génn na fi dem benn dëkk bu ñuy wax Saaragat yi ñu tuddee ko Thierrière moom ma nga ca ginnaaw Kaolack ci boori Ndofane Serigne Momadou mi ma doon wax mi ngi woon Ndiassan Sallum ñu naan ko Kamataan Serigne Sidy Yahya mi ngi woon nag Mengue ku nekk am na ci mission bo doon def Baye bu mi ñu tolloon bi mu demee foofu li mu njëkk a def mooy dafa jàng alquran ba malayi di ko tontu fa mu tabax jumaatay rëdd ko fa ñu tabax ko fa place mbaam foofu yi la woon kon ñooñu ñi ngi doon xeexal diine bi mu génnee àddina 2006 Alhaji Mamadou sunu xalifa bu baax bi nga xamante ni moom mujjee toog di premier set nag di ñaan yàlla yàlla na yàlla yokk seen leer mu toog fi 2016 ba daaw di génn àddina bi ñuy waaj a gam ñu koy ñaanal yàlla moom sifa bi nga xam ne amoon na ko mooy dafa oyofoon di karama bu yéeme la parce que lu nit ndaw ndaw boo accès di ko nuyu boo fekkee sax musoonu day jóg toog def la ñaari noonu boo waxee moom mu dégg mais boo ñëwee mu accueil ci biir néegam galal la daan naa ba tay ci mais day ñëw ci biir néeg la ñuy accueilli loolu nag ooy fa kon donc ñooñu ñooy xilaafa yi mooy Cheikh Albekaay Cheikh Sidy Lamine Alhaji Momadou Alhaji Momadou moom nag moo jur Alhaji Mamadou bi xalifa bi génn àddina ñu woo ci wax dégg nga Cheikh Sidy Yahya Baye bu Mohamed Alhaji Mamadou juróom benn xelifa yoo xam ne génn nañu àddina yàlla na yàlla yërëm leen ki ñëw tey toog yeesalaat te discoursam doy waar di dal bu baax nit ñi di ko dégg muy Cheikh Albekaay di
jaatam sunu maam cheikh al bekkat bi nekkoon premier khalifa moom muy jaatam ñu tudde ko waaju muy cheikh al bekkat ibnu cheikh al bekkat yalla yalla wéral ko yalla yalla yagal moom limay wax moom mu gatt na amul bi ñu wax def na lan li ma leen di wax moom lay wax sama bopp mooy ne góor ñi nañuy jàpp bu waxtu julli jote li ñuy def nañ ko ba dem julli ji jigéen ñi ku ci set set na nga góor-góor ba bu waxtu julli jote nga bàyyi li nga doon def dem jàpp julli boo jullee ba pare na nga toog ñaan sa borom ndax ab jam day toroxlu ci kanamu borom donc loolu mooy li nga xam ni moo fi xew mooy xalifa yi boo xoolee gàmm gi tey wane na ko ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla nañ ko yàlla yàlla nañ yàlla may ñu fekke ko ay at yu bare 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 yu bari wala ci chérie yu nekkee nii nag am yeneen laaj mooy da nga wax sànq ni juma étage dama bi ko sàcce ba bi gën àdduna bi ko sàcc mu ngi tolloon ci 104 chambre est ce que chambre yi yokkaat na wala fa la yem non fa la yem yokku na xanaa xëy na yéen a defaraate parce que moom di doon yéenee bi te mag ñi wax ko mooy daf ko bëggoon a def adadu mursalin 313 muy li mu yonent yi mais yàlla dogal mu yem ci li mu alquran donc am na secret bu baax secret bi intérêt bu baax non secret bi li ma ci gën a soxal nag mooy ñu war ci jàngee lu bari ci diggante doomu aadama ak doomu aadama ci diggante doomu aadama ak boppam mais ci diggante doomu aadama ak borom secret bi ma ci gën a neex mooy boobu parce que gis nga yàlla dafay yéen dama wax ne yàlla nee na jaamam bi du jóg di ko niru niru ba mu jël ko def ko ma niru jaamam bi du jóg di ko jege jege ba mu jël ko def ko mu jege ko jaam bu ko defee mu niru ko def ko mu jege ko bu boobaa résultat bi mooy lan mooy yéem yàlla mooy nekk bët yi muy xoole nekk nopp yi muy dégg nekk tànk yi muy doxe nekk langue yi muy wax bu boobaa nag kooku dafa nekk def téeréer wala bu ko defee des na ko mën a tolloo donc loolu mooy njëriñ bi nga xam ne am na ci topp nitu yàlla. Waaw mbokk yi seetaan tiim yi fa koy ñu ngi fii ba tey ci Njaasaan jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy seen Sidi di Sidi Yahya di rakk ci imam bi nga xamante ni moo nekk fii ci Njaasaan dégg ngeen lépp li nga xamante ni wax na ko ci Njaasaan seen Sidi boo doon tàggoo ak auditeur tiim info lan nga leen di wax ci ñi nga xamante ni ñëw ci gàmm gi kuy ñëw ci gàmm ban comportement nga yem parce que ñii gàmm ak ñii race dee bokkuñu te defe naa ni fooy wut sutiyaaba ñuy lay defal ay bénéfice boo ko defee naka sudul noonu tamit am na loo xamante ni ci ay bàkkaar dafa naan dañu koy sulal kon lan ngay dénk taalibe yi li may dénk taalibe yi jërëjëf benn baat rek laa leen dénk daanaka ndax yàlla dafa wax ne kulli xisbin bima ladayhi fariqun couleur gu nekk ci li nga nekk di ci bég la nga ci bëgg loolu nga ci am gis nga doomu aadama du nax boppam fi nga war a jëlee yiw war fa jëlee yool boo xoolee ba jëlee fa leneen tooñ nga sa bopp bu ëllëgee nag bul ŋàññi kenn lu baax boo liggéeyul doo fayu tey fi ngeen nekk nii ci seen télé bi bu ma ñëwoon indi sama carte d'identité donte kunta laa sam donte ci kër sëriñ bi laa dégg du ma fayu lu tax du ma fayu ko parce que liggéeyul waaw mais c' est comme doomu aadama yi ñoo am fulle du toll noonu dinaa koy wax ne léeg-léeg njiitu réew mi wala commandant wala procureur xëy-xëy daal di ne nañ ma jàppal diw dencal ma ko ñu jàpp ko denc te kenn du ko ne lu tax asama ak yàlla beneen bi ci des mooy sëriñ si nañuy wax njaboot gi dëgg ñun sëriñ su ndaw si nañuy wax nit ñi dëgg mooy ne lan nañu jaamu yàlla nañu topp yàlla nañu bëgg yàlla souvent léeg-léeg nit dem ci sëriñ bi ne ko ñaanal ma sëriñ bi ñaan mu génn affaire bi mel ne bal ngay tagg sëriñ bi fekk du sëriñ bi say waajur la ñaan waajur day agsi ba ci digg bopp tiim ko boo góorgóorloo tuuti rek mu wàcc li may tàggatoog nit ñi mooy ni ñu góorgóorlu jamono yàqu na wala sax du ma ne jamono yàqu na waaye nit ñi yàqu nañu gis nañ ni tarixa yëpp benn la diggante fi awar Njaasaan waxu ko léegi gis na
Yalla defal la yow waye bu la leen taxé jogé
yalla na yalla soppi la ba yiw tax la djuk ndax yalla moy soppi man nako am nako sañ nako yalla nako yalla di len sante bu baax di len ñaanal yalla di gërem njur fadu parce que xeyna tay bu ma toge di wax fi ginaaw yalla mom la ndax ñaari fan ak ni li ma top ni ko am ma djot amna ñu mako bolé mu ni ma lolu doy xeyna nak li la yalla dogal kon ñu koy sante mais di len sante yeen ñi and ak ci taxaway bi di ngeen def ñi ngi ci seen liggéey bu baax baax mbolem télé yi fi ñu war ñu gis nañ leen di ngeen leen sant di leen ñaanal yalla di sakku rek ci yeen ak ñi melni yeen seen émission nañ ñi koy bayyi xel waxuma événement jël mais nañ ñi bayyi xel événement yi nga xamni dañ koy tek ak heure yi ñu koy tek parce que li ëpp ci télé yi ñu baal ma toñu ma mais li ëpp ci télé yi film film yi ñuy tek te mu intéresser guné yi waxtu julli rek lañ koy tek kon nañu bayyi xel lool am ngeen droit tek li ngeen bëgg tek am ngeen droit tek li ngeen bëgg tek mais dimbalé leen ñu ngeen bayyi ñu suma waxtu julli loolu lañuy ñaan limay tejje rek moy li sëriñ bi di wax tout temps heure bu ñu jabot ñëwé ay nit di mu leen di dénk mooy li muy dénk mooy nañ ànd nañ jaamu yàlla nañ topp yàlla nañ bëgg yàlla fi ñu bëgg àgg nañ àgg kon sant nañ leen gërëm nañ leen télé bi wala rajo bi yàlla na yokk ba ngeen yëpp yéen ñi ñëw yàlla na ngeen yokk ba yëpp ñi ngi nuyu dëkk ñu nuyu mbooleem personnel bi fa nekk kenn ku ci nekk bu ñu la xamoon ni dañuy jaar si sa tour waaye jëw ñëw ba ci yow sant la gërëm la te di leen wax ni guddi gi ñun ñëpp ñoo ko bokk lu ci waay def yonent bi nga ko def kon yàlla na yàlla fay ñëpp mu am benn waay mu wax ma wax bu am solo ñuy waxtaan mu ñu ma ma dem ci benn góor bi waxtaan ak góor bi ne ko daal su ne lu ma lay dénk àddina mu ñu ko déedee dama bëgg wax na ko mu ni ko lan nga may dénk mu ni ko dénk naa la ni na nga góorgóorlu ba kenn bu ma la ëpp lu mu julli ci yonent boo defee benn am fu nga def fukk am téeméer def téeméer am junni waaye boo sàggatee waaye ba say benn benn ëpp say fukk fukk sàggan fukk nag ñun julli te julli ci yonent bi ak istighfar lu nekk moo ci nekk loo bëgg a faj rek mën nga ko cee faj ci salaatu alamin maa ngi mos a dégg benn kilifa muy wax ne salaatu fatihi boo ko juutalee wax ko foo ko tifli bunt boobu ko mbir bunt boo fëgg bunt boo ko tifli mu ubbeeku waaye nag ma ne bi mu ko waxee ba nag dama ne dayoo la dayoo la waaw ak gëm-gëm kon yàlla na yàlla dolli ñu sutur yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla nañ ko yàgg a fekke yàgg ko tal yàlla yokk leen yokk mbooleem julit yàlla dëgalal ñu sunu pas-pas sàmmal ñu ko may ñu limaan bu ma sëkk ba fi mag ñi àggoon ñu àgg fa di wax ne rek nañu bàyyi xel mag ak seen liggéey parce que nag li coow li di bari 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 mag ñi li ñu fi def jàngkat yu bees yi wax amul kenn ku ko fi def gisaguñ ko amul wala man gisagu ko beneen bi ci des soit souvent ñii waxtaan ci rajo yi ak télé yi li am importance duñu ko wax lu tax dañu wax ci sàng des cherché changement yi ñu defal di ko yombal pour la leneen ak leneen te li yàlla aramal bala nga wax ci li yàlla aramal li ñu soppal li ñu soppal waxal ci li xaram ba pare wax ci li dagan nit ñi xam ko donc maa ngi jégalu nag toojuma kenn xasuma kenn dama bëgg rek ñun ñëpp ñu baax li ay boo xam ne wama uridu illa al istighfar wama tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah inshaallah mbokk yi doon setan tv fa poy com loolu la leen indiloon ci Njaasaan nekkoon ak nga xamante ni mooy Serigne Sidy Yaxya Kounta bu baax a baax di rakk ci ki nga xamante ni mooy imam bi waxtaan bu am solo bi kon defe naa ni ñu ngi leen jox rendez vous ci yeneen waxtaan ak yeneen bërëb fii ci biir Njaasaan ci gàmmu 2019 asalaamualeykum wa rahmatullah baal bi xat yi yéen a yanaaru daa kulaab yi mu waay yi ala xatay fi dem en temps jaraa yu ne tuma bi jaay moom mag isaa su yàlla ma buubu jaatal mu baar ji mu ni dëngañ xale yi ni jaay.